Mbàkke Saaxo Isaaxa mi nga seexal mu dem Mauritanie ñëw indil la addiya xaalis boole kook almet ne la bu la neexee taalal ba nga ne ko jot nañ maqaama Serigne Touba jot nga yow Isaaxa maqaama maam Cheikh Ibrahima Fall. ma commencé ci kii nga xam ne moo di saay-saay bu mag bii di Mbàkke Saaxo ndax Mbàkke Saaxo gis nañ ne at yi yëpp ñëw na fi gëmloo ñi ak diine gu bees boo xam ne lam yunzilillahu biha min sultaanin benn lay yàlla wàccewu ko ci amut ci alquran amut ci sunna. Mbàkke Saaxo indil ñi fi bëgg ñi fee indil benn diine ju bees joo xam ne yonent bi xamu ko woon, sahaba yi xamuñ ko woon, Aboubacar xamu ko, Ousmane xamu ko, Aliyun xamu ko, waaye Mbàkke Saaxo moom nee na xam na ko moom. daal di ñu fi indil diine joo xam ne mooy diine ñaari ràkka te yemul ci ñaari ràkka waaye julli yelu amul. ñoom dañuy julli seen julli yëpp dañ koy biral, dañ koy wax ci kaw. julli suba yeeg julli ngoon yëpp dañ koy biral ci kaw. te it yemun ci bon googu ñu bon, waaye Mbàkke Saaxo nee na la yonentu bi doon julli yëpp, tisbaar ñeenti rakk, tàkkusaan ñeenti rakk, timis ñetti rakk, gaye ñeenti rakk. pour Mbàkke Saaxo nee na yonentu bi li mu doon julli yooyu yëpp xamu ci dara, ndax ñeenti yooyu mu ko doon def nee na du dëgg. yonentu bi déggul alquran, moom moo dégg alquran ne ñaari rakk lañu war a julli du ñeent. Mbàkke Saaxo gëm loo nit ñi ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñeenti rakk yam doon julli yëpp dara du ci dëgg, ñaari rakk lañu war a julli moo ñëw ci alxuraan. kon Mbàkke Saaxo nee na moo gën a dégg yonent bi diine. Mbàkke Saaxo nee na Aboubacar mi daan ànd ak yonent bi topp ci yonent bi nee na ñaari rakk yim doon julli, kon nee na ñeenti rakk yam doon julli ci tisbaar tàkkusaan ak ñetti yi timis ñeenti yi gaye nee na yooyu yëpp ay njuumte la. Omar dafa juum, Aboubacar dafa juum, Aliyu dafa juum, Ousmane dafa juum, saxaaba yëpp dañoo juum. nee na kenn waxu ci dëgg. jógee ci borom xam-xamu sufiyanke yi ma tuddoon léegi ak ñu nekkut sufiyanke ñëpp pour Mbàkke Saaxo nee na ñooñu liñ doon julli yëpp ay yàq la woon, dañoo juum. ba ci suñ sëriñ su mujj si, waaye yéen dama leen di laaj yéen ñiy seetaan, ndax Mbàkke Saaxo moo ëpp xam-xam Cheikh Ahmed Tidiane Chérif? ba Mbàkke Saaxo gis ci alquran lu Cheikhu Tidiane gisul? ndax Mbàkke Saaxo moo ëpp xam-xam gën a jàng Cheikh Ahmadou Bamba xaadimu rasulillah sallallahu alayhi wa sallam? ndax Mbàkke Saaxo da koo gën a jàng, gën koo dégg alquran ba tax Mbàkke Saaxo gis ci alquran lu Sëriñ Tuubaa gisul? ndax Mbàkke Saaxo du Mbàkke Saaxo sax de, Cheikh Saaxo, ndax Cheikh Saaxo dafa gën a jàng Cheikh Ibrahima Niass Cheikh al Islam mi toj àddina bi yépp dugal fa islam ba lim xeet yi ko topp yépp mu lim ko ci rixlaam bi te boobu mu ngi dund. plus de ñaata million wu taalibe ci àddina bi, ndax Baay Ñas mu dégg diine moomu, dégg fiq moomu, am xam-xam fees dell ba indi xam-xamu maarifatu billah, ndax Cheikh Mbàkke Saaxo ko raw ba war a gis ci alxuraan lu Baay Ñas gisutoon Baay Ñas xamu ko? yàlla dafa fàttee wax yonent bi ne ko Muhammad ñaari ràkk yooyu nga julli, ñeenti ràkk yooyu nga julli ci tisbaar gi ñaar la. waa xanaa ba yonent bi julli ñeenti ràkk moom, xanaa Jibril daf fee nekkatoon ba yàlla yónni ko, wala yàlla ñëwal boppam? damay laaj. Mbàkke Saaxo ndax yàlla bi muy yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sahabaam yi ridwanullahi alayhim ba ñuy julli ñeenti ràkk yonent bi di leen jiite, ñoom ñi nekk ci ginnaaw yonent bi, ndax yàlla dafa fàttee wax yonent bi ne ko Muhammad sa ñeenti ràkk yi tisbaar yi daf ko ñaar? xanaa yàlla newu fi woon? lii mooy insulté yàlla ci boppam ak yonent bi nga xam ne
mooy gën gi mbindéef waaye insulté waale Seydina Jibril mi saadiqul amin. Mbàkke Saaxo ndax yow yaa gën a dégg diine, yow yaa gis lu yàlla gisul yow. danaa leen ñëwal ci pexe Mbàkke Saaxo lan lay woote de, te am na dof yu gën a dof Mbàkke Saaxo fépp. naan ma Mbàkke Saaxo ngi yóbbu ñu bari, mu ngi réeral ñu bari. yaa kum réeral yaa ko tay réeral leen sànku ba dem safara. yéen a xam benn laaj bii rek bu ngeen ma ko tontoo di ngeen xam ndax war ngeen a topp Mbàkke Saaxo wala waru leen a topp Mbàkke Saaxo. Sëriñ Tuubaa jàngale li mu jàngale, Cheikh Ibrahima Niass jàngale ko, Cheikh Seydil Hadji Malick jàngale ko, Bou Kounta Ndiassane jàngale ko, ñeneen ak ñeneen diine ji ñëpp jàngale liñ jàngale ba ci Cheikh na Cheikh Sadbu, ba ci Seydina Limaamu, ba ci Seydil Hadji Malick, ba ci Cheikh Ahmadou Bamba, ba ci Cheikh Omarul Fouti, ba ci sax ci këlmaani dof yi sax ñoom toppuñ Mbàkke Saaxo. léegi yéen ngeen ñëw topp Saaxo ba naan Saaxo am na ñu muy réeral, kum réeral ba dem safara yaa xam. bu fekkente ne da ngeen a jël Serigne Touba di ko jëndee Mbàkke Saaxo, da ngeen a jël Baay Ñas di ko jëndee dof bi Saaxo, da ngeen a jël Seydil Hadji Malick di ko jëndee Saaxo dof bii Saaxo Cheikh Saaxo. ku bëgg a réeral ba dem safara. Mbàkke Saaxo bokk na ci min akbarin jaahiliya, ci jaahil yi gën a mag ci àddina la bokk. léegi daal kon Mbàkke Saaxo pour moom Saaxo Cheikh Saaxo daal nee na yonent bi ñeenti rakkam doon julli, ñeent la doon julli te ñaar la. yonent bi déggut diine, déggut alquran, yàlla it dafa naïf. yàlla moom jubbantiwut yonent bi ne ko Muhammad julli gi ma la jox noonu du ñeent de, loolu ñaar la. yàlla daal jubbantiwut yonent bi moom. Jibril mi indi alquran, Mbàkke Saaxo ku gën a dégg alquran moom Mbàkke Saaxo moo gën a dégg Jibril alquran ba Jibril indil yonent bi di appliquer di yàq te Jibril mënu koo corriger. lii daal pour Mbàkke Saaxo pour Mbàkke Saaxo Jibril moom mënta corriger yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba yonent bi jàngal ñi ñeenti raakaay tisbaar, ñeenti raakaay tàkkusaan ak ñetti raakaay timis. Mbàkke Saaxo nee na loolu yëpp du dëgg, yëpp ñaar la. diine ju bees, alxuraan ju bees, te gat xamu ko nag. léegi nag alxuraan ji muy wax woo nañ ko débat, nekk ci live bu Cheikh Ahmed Cissé di wax waxi ngalawam. ku muy ragal ci àddina nag maa ci raw. di wax waxi ngalawam ma bu envoyé audio Cheikh Ahmed Cissé mu ngi may dégg. ba mu ko ma envoyé ko audio en direct ne ko Ahmed Cissé Mbàkke Saaxo dof boobu bu fekkente ne bëgg na ñëw man ak moom ñi débat. ma yéeg léegi ci live bi ñi débat ci ñaari rakkam yooyu mu xam ne du dara. Ahmed Cissé yooyu bind ma texte du ma ko fen. Ahmed Cissé may dégg ne ma ndax ma teg sa audio bi mu koy dégg. ma ne ko tegal ko audio bi, ñi fa nekkoon a ngi fii. mu teg audio bi, Mbàkke Saaxo dégg sama baat daal di ne kooku moom duma débat ak moom, wa ilaa ak condition lay doon. Cheikh Ahmed Cissé ne ko ban condition, mu ne ko alquran kese la ñu wax, duñ laal sunna, duñ laal hadis. ma envoyé woon Ahmed Cissé audio ne ko d'accord naa duñ laal benn hadis, alquran kese. mu ne waaw baax na. waaye bu ma gisee waaw gu oyof googu laa xam ne parewu. Ahmed Cissé ne dinaa ko tëgg samedi prochain. ma ne ko pare naa. samedi boobu ba samedi Oustaz Assane yi ñëw, Mbàkke Saaxo ñëwagul. ba tey samedi bi Mbàkke Saaxo waxoon jotagul. maa ngi koy lancé défi télé bu mu ko bëgg ci àddina su ko defee na ñëw ñi débat ci télé bu mu bëgg, su bëggee ma fay ko 500,000 ma teg ko ci table bi. Mbàkke Saaxo ñi débat keroog ngay bàyyi sa loolu ba ngay dee dootu ko waxati. léegi nag ma ñëw ci alquran laa lay yóbbuwaatee te jaale sa lu jëm ci li nga wax yépp war na leen lu dëgg. ndax yàlla wax na ci alquran ne ci suratu nisaa yàlla wax na ne wa iza darabtum fil ard fa laysa alaykum junahun an taxsuru min as-salaati. yàlla wax na ci alquran suratu nisaa ne
su ngeen di tukki du ngeen man may nañ leen du ngeen wàññi da ngeen di wàññi julli ñeenti rakka yu nekk ngeen def ko ñaar yàlla ko wax ñeenti rakka yu nekk ñaar lañ koy julli wa ida darabtum fil ard fa laysa alaykum junahun an taxsuru min as-salaat léegi nag yàlla wax loolu ne su ngeen di julli terewuñ leen ngeen wàññi julli ñeenti rakka yu nekk ñaar ngeen koy julli timis duñ ko wàññi ndax ñett la suba wàññi na boppam ñaar la may laaj Mbàkke Sakho bu fekkee yàlla wax na lii aaya alquran bii nga bëgg koo folli waaye léegi bu dee ñaari rakk lañu war a julli su yàlla booy tukki yow sooy tukki sa ñaari rakk yi nga war a wàññi julli gi ndax benn rakk ngay julli waaw wala déet Mbàkke Sakho loolu moom comme que ñëmuwut a jàkkaarloog moom man wax yónnee naa la laaj bi dofut dina jàpp ko mu ngi seetaan laay bi mook dofam yooyu Mbàkke Sakho su dee ñaari rakk ngay julli aayab yàlla bii nooy def ak moom alquran la de suratu nisa aaya 101 su ma juumul ci aaya bi 101 la Mbàkke Sakho aaya alquran bii yàlla wax ne bu ngeen di tukki da ngeen di wàññi julli su dee ñaari rakk moo war ñi di ko julli ñu war a julli ñaari rakk yi bu ñu waree wàññi lu ñuy julli ñaata rakk la ñuy julli ndax benn la ñuy julli waaw wala déet léegi nag loolu Mbàkke Sakho sa tappale yooyu danañ ko ragg fii ba mu set wécc léegi nag foofu Mbàkke Sakho du ci mës a indi lay te su fekkee daf ne ñaari rakk la ñuy julli weddi na aaya alquran bii di suratu nisa te muy wax ne moom alquran lay référé woo lu alquran waxul waxu ko waaw kay jërëjëf anti wahabis nee na xanaa 1 rakka et demi la benn rakka ak xaaj xanaa ci rukkoo ngay sujjoote ngay solmalee xanaa Mbàkke Sakho bu dee ñaari rakk la ñuy julli aaya yàlla bii di wax ne wa iza darabtum fil ard fa laysa alaykum junahun an taxsuru min as-salaati su fekkee ñaari rakk ngay julli nooy def ak aaya bi looy wàññi looy julli muy benn ma ñëwal leen ci idéologie Mbàkke Sakho yéen xamul leen ne ndeke li ñuy wax Mbàkke Sakho quraan yun ndeke Mbàkke Sakho ci fonde tarixa la nekk déglu leen mu baax ma wax leen lu ngeen mësul dégg Mbàkke Sakho ba business ndeke ci fonde tarixa bu bees la nekk inspiré woo ko ci tarixa murit ah bon yaa oustaz man xaw ma loolu ci tarixa la nekk fonde tarixa la nekk nii kaay ma jox leen wirde yi muy joxe ak lan lay wax ndax ñu ci nekk ci moom ba génn fa ñoom ñépp teg naa leen ñu wax ma li Cheikh Sakho nekkee ba la commencé ba ci sëriñam bi ko jàngal alquran muy sëriñ Touré du weddi li may wax de man li may wax gone du ko weddi sëriñ Touré moo ko jàngal alquran te moom si taxawal ab tarixa la nekk ci wooteeb sëriñ Tuubaa bi la ko jaaralee yoonu murit ci bu njëkk ba boo seetloo ay baylaat la daan sol ay sëriñ soñe bu rafet ya la daan sol yére yi loxo yi yaatu ay curki njaareem léegi nag changé na solinam di sol ay pinwam moom Mbàkke Sakho wallahi te bi mu sosee daaraam ja la commencé seexal ay nit Mbàkke Sakho maa ngi lay wax su fekkee ne nga gëmoo tarixa lan moo tax nga seexal Isaaxa jot naa seexal de léegi nag jël Sëriñ Tuubaa di ko diis mbàgg nag moom Mbàkke Sakho oustaz xanaa xorom ci seex yi la bokk xorom ci seex yi la bokk di dox yooyu rek la am ci dox yooyu la bokk ndekete Mbàkke Sakho moom liñ naan moom alxuraan lay dund yépp ndeke moom Mbàkke Sakho mu ngay seexal ay nit di fonde tarixa di leen waxtaanal ci waxtaanu sëriñ Mbay Jaxate ba mu neex ko mu ne leen dépassé ngeen garaatu sëriñ Mbay Jaxate léegi yéen a ngi ci beneen garaat léegi bu déggee li may wax dana ne Oustaz Assane nag mooy cancre mooy pègre dëgg naka la def ba xam lii te man jomb naa wax lu dul dëgg Mbàkke Sakho su dee gëmoo tarixa
lan moo tax ngay seexal ay nit bay joxe ay wirda tane léegi nag di Serigne Touba mbagg addiye yi ñu indiloon Serigne Touba ba boole kook almet mu seexal Isaaxa mi mu dem Mauritanie dem Mauritanie liggéey indil ko addiye boole kook almet ne ko Mbàkke Saaxo bu la neexee taalal Mbàkke Saaxo Isaaxa mi nga seexal mu dem Mauritanie ñëw indil la addiye xaalis boole kook almet ne la bu la neexee taalal ba nga ne ko jot nañ maqaama Serigne Touba jot nga yow Isaaxa maqaama maam Cheikh Ibrahima Fall Mbàkke Saaxo loolu nga wax noonu ana foo ko teg ta nga ne gëmoo tarix commencé gu ma de Cheikh Saaxo léeg-léeg mu rombal waxtaanal leen ci sëñ Mbay Jaxate ba ci yàgg ne leen waaye wala yu ñooñu àndoon ak Serigne Touba romb ngeen leen yéen a ngi ci beneen maqaama léegi mooy maqaama Cheikh Ibrahima Fall man mii romb naa maqaama Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke Saaxo Cheikh Saaxo lii nga wax de gone gu ndaw gu dégg lii xam ne dangay fen Mbàkke Saaxo Cheikh Saaxo te ña fa njëkk kaay ma wax leen ñan ñoo njëkk a wuy ji Mbàkke Saaxo ci caaxaanam yi bokk na ci sëriñ ki ñuy wax sëriñ Isaaxa ak sëñ Tafa Touré waa Mbàkke Saaxo yow gëmoo tarixa yi lu tax ngay woote ci woote Serigne Touba ba di ci sos ab tarixa yow bay seexal ay nit Mbàkke Saaxo te sa njëlbeen ba léegi sa njëlbeen da nga doon gàmmu di daayira di màggal ba di waxtaanee waxi Serigne Bay Jaxate ba si yàgg mu ne taalibe yi romb ngeen fi Serigne Bay Jaxate tolloon ci Serigne Touba man mii romb naa fa Serigne Touba tolloon léegi maa nga ca niveau level ba ca kaw léegi Serigne Bay Jaxate romb ngeen ko maanaam man ak yéen taalibe yi romb nañ Serigne Touba ak Serigne Bay Jaxate te bés bu set waxtaan yi lay waxtaanee ak ñoom su déggee ma ne Serigne Bay Jaxate ak dina dofut xam na parce que ci loolu rek la daan dox léegi nag Mbàkke Saaxo lan moo tax nga doon joxe wirda ta nga ne gëmoo tarixa ta ba tey yaa ngi joxe wirda Mbàkke Saaxo si xoma Cheikh Saaxo lan moo tax nga ne gëmoo tarixa di joxe wirda laa ilaha illallah gaa yi nekk ca ba mu neex la nga ne leen romb ngeen garaatu laa ilaha illallah léegi yéen a ngi yegg ci garaatu muhammadu rasulillah ngeen di wirda lii mooy wirda Mbàkke Saaxo bi allahu akbar kon kii danger bu rëy ci société bi te danañ ko teg di wax caaxaan yi mu nekkee léegi Mbàkke Saaxo nee na julli yëpp yu ñuy war a julli yëpp dañ koy jàng ci kaw amul julli bu ñuy jàng ci suuf te jigéen ñi nga xam ne ñoo bokk ci moom tey julli amul droit muuru da ngay julli nii sans muuru ndax nee na loolu yàlla waxu ko fenn yàlla waxut fenn ne booy julli da nga war a muuru nee na yàlla waxu ko Mbàkke Saaxo Cheikh Saaxo ko wax ba jigéenam ñëpp dañuy julli duñ muuru te dañuy jàng ca kaw lii maa leen ko wax yu mel ni musu leen koo dégg ci Mbàkke Saaxo comme Cheikh Saaxo léegi nag Mbàkke Saaxo kon nee na julli yëpp ci kaw lañ koy jàng amul benn julli bu ñuy jàng ci suuf Mbàkke Saaxo teg na ci nee na jigéen bu gisee règle dafa war a julli ndax yàlla terewu ko fenn nee na jigéen ñëpp dañoo war a jigéen ñi gis règle ñëpp dañoo war a julli kii mooy sobeb islam bi ñëw bëgg a yàq islam te suñ bakkan lañ la jaay Mbàkke Saaxo doo ko fi defee te boo ma laajoon wahabi si di nga xam ne seen daawa boobu ñi seen daawa caaxaan boobu maa ko bloqué tey teg ci sama tànk bii heure bu ma neexee laa koy teggi te du ma ko teggi beneen ba Mbàkke Saaxo nee na jigéen bu gisee mbaax muy règle dafa war a julli ñaareel ba seen julli yépp suba tisbaar tàkkusaan timis gaye yépp dañ koy jàng ca kaw amul jàng ndànk ba ci julli bëccëg gi tisbaar ak tàkkusaan yépp dañ koy julli ca kaw te ñaari ràkk rek lay doon te amul taaya amul xunóot amul taaya
te seeni jigéen nee na seeni jigéen ca kaw la ñuy war a jàng kenn warul jàng ci suuf te nag yemuñ ca waaye duñ muuru kenn du ci muuru parce que nee na muuru amul te ayatul hijab dafa wàcc Cheikh Sakho nee nga gëmoo tarixa lu tax ngay seexalaate Mbàkke Sakho te ba tey jii mu ngi seexal Mbàkke Cheikh Sakho ana ki nga seexaloon te mu tudd Isaaka dem Mauritanie indil la addiye xaalis boole kook almet ne la bu la neexee taalal nga ne ko bés ni ko tey romb naa Serigne Touba ci maqaama yow romb nga Cheikh Ibrahima Fall ci maqaama léegi ñun yegg ngeen romb ngeen level bi yéen a ngi ci benn romb ngeen levelu laa ilaha illallah ci wirda bi léegi yéen a ngi ci Muhammadu Rasulillah bi kese du ngeen ci boole laa ilaha illallah. mais oustaz nga baal ma de 440 et quelques personnes ñu nekk si kaw mais gars yi tapoté wuñ ne nañ tapoté live bi 500. suñ tapotewul ma fay live bi bàyyi leen ak Mbàkke Sakho mu réeral leen rek. Bébé Teg waxal gars yi ñu tapoté boog. léegi Mbàkke Sakho kon daan na gàmmu daan na màggal léegi nag génnee na gàmm ak màggal mu ngay seexalaate di fondé tarixam te dama koy xeex balaa muy tarixa ba di mu ngi koy togg ci suuf mu ngi koy togg ci suuf te bu dekkee ba génn day fekk c'est trop tard du ma ko nangu du ma ko nangu tey du ma ko nangu ëllëg mu ciy réeral ba réeral suñuy sët ëllëg du ma ko def te instant bi commencé naa réeral dof yoo xam ne jànguñ lii nag mooy danger bi ñàkk a jàng boo amee ay doom njaboot jàngaloo leen loolu yëpp responsabilité waajur yi la yéen a ngi gàddu àq joo xam ne ak ëllëg waqifuhum innahum mas'ulun yéen yàlla dana leen ci duma ëllëg yéen waajur yi jàngaloo wut seeni doom maa ko wax man ragaluma yooyu man li may wax sama yoon nekku ci kum neex kum naqari. macha allah. ñàkk a jàngal seeni doom tax na. macha allah barakallahu fiina ngeen bàyyi ba xale yi jànguñ màgg dof ànd ak Mbàkke Sakho mu leen détourné ba ñu taxaw naan Mbàkke Sakho ngi réeral ñu bari ñam réeral ñoo ñëpp mooy ñi seen waajur yi jàngalut boobu nag ngeen xam ne mënoo leen a jàngal seen waajur yi ngeen takk seen digg bañ a juri doom mais jur doom ba kër ga fees dundaloo dëkkaloo jàngaloo Seydil Hadji Malick nee na képp ku jiite ay nit wala nga jur njaboot an tuallimuhum fardun walaw bi ijaara danga leen a war a yar jàngal leen donte sax même bu jaree sax nga fay leen salaire di leen fay di leen jàngal ñi ngay jàngal yépp nga di leen jàngal di leen fay waa léegi ku dégg sunna googu di Seydil Hadji Malick Cheikh Sakho nee nga yow yaa ko gën a dégg diine yow ba ñëw indi fi ñaari ràkk yow ay dof kese ñoo ko topp kese te parents yi am ngeen ci part de responsabilité léeg-léeg nit woo ma téléphone ne ma loo xam ci Mbàkke Sakho ma ne ko karaj xooma ca dara yow nit nga ngay nit may nit jàng war ma war la jàngoo jongoo ba Mbàkke Sakho di la réeral ba dee dem safara sama yoon newu ci ñi ma xam ñëpp xam nañ ne man ku ma woo sax di wax waxi ngelaw 2 minutes du ma ko romb ak yow da ngay wax li ngay wax ma ne la karaj dem sama yoon parce que yëfi caaxaan yooyu nit naka la ko yow laaj yara benn question waa léegi ndax sëriñ mu tax yonent bi Mbàkke Sakho da ko war a wax gis ci alquran ñaari raaka yoo xam ne yonent bi gisu ko te muy ab dof buñ pentiir boo xam ne jéemuta doon nit waaye nag mu nekk ay dof ñu koy bool nekk ci ginnaawam topp ci suñ nekkee ci live yi mooy yenn yi de genre xorom ñaag yeeg dof yooyu suñ nekkee ci live yi ay sufiyanke yu ñàkk personnalité yu xamul dara ci seen diine maa ko wax yéegal ko mu yéeg ci seen live ya di xuloo di xas sufiyanke yi te ay sufiyanke ko yéegal te matuñ fi 2 personnes matuñ fi 2 personnes laa la wax 2% ci dëkk bi ay sufiyanke leen di yéegal ñi nekk fa di passer seen message ñii xuloog ñoom te sufiyanke leen di yéegal xamuñ dara ci diine ña leen di déglu xamuñ dara ci diine yéegal leen fa noonu lañ def ba may leen fi doole fii tey Mbàkke Sakho
du ma ñëwagum sëñ Noura ci historique ba de ñëwaguma ci waa ji rek laay ñëw parce que fan lañ ko jëlee danaa ko wax. léegi yow ngeen yéegal leen ci live bi ñi nekk fa di jubilé nu mu leen neexee di jàllale seeni message di réeral seeni rakk yéen di réeral seeni rakk di réeral seeni doom te xamu leen ne live bi ngeen taal ba yéegal dof yooyu seeni rakkañ koy seetaan ak seen waa kër di ci réeree yéen xamu leen te képp koo réeral ku ne danga ko lay ak moom yomal xiyam waaye yéen sufiyanke yi yéen a yéegal soi-disant coraniste yi quran yu ni yéen a yéegal cëkkalmaan yi wahabis yi yéen a yéegal seen xale yi ñuy saaga ay sufiyanke soo gisee du ma yéeg benn live sufiyanke lu dul lu néew parce que da nga fa yéeg ay sufiyanke yoo xam ne sax dañ la contre te di ko nëbbu ñemewuñ koo fësal ñoo yéegal ay wahabis ñi di la xas te duñ leen muté te sama live kenn musu fee yéeg gis kenn saaga la ku la saaga maa koy njëkk a mutal son bopp te ñoom Mbàkke Sakho Cheikh Sakho nga wax ci seexal yi ngay seexal nit ñi bay joxe wirde yi waaw nee na bul ci boole chiens yi parce que chiens yi dañoo am ay pas-pas yoo xam ne wuutee nañ ko ak ñun waa tasawuf deru tasawuf lu ko yàq yépp mooy siidi ndax ci tasawuf lañ bokk mais ñoom ñoo fi nekk di xas Aboubacar ku dul Alioune du dara maa ngi seeni téere dama ñëwagut ci ñoom rek kon Cheikh Sakho mooy Masaylimatul Kazzab ma woote woon ca Yamaama ca jamono yonent bi ca Yamaama ne moom yonent bi man la suuf si yàlla xaaj na ko ñaar yàlla yónni na ma ci benn parti bi yónni Muhammad ci benn parti bi Masaylimatul Kazzab li muy bon weddiwul ne yonent bi yonent la waaye Mbàkke Sakho dafa weddi ne yonent bi waxam du dara tekkiwu dara moo tax mu ne xadis du dëgg moom nee na lépp lu yonent bi wax du dëgg waa kaay ma laaj la bu dee yonent bi li mu wax du dëgg xadis yi du dëgg yow ndax dangaa fekkee ba Jibril di wax yonent bi alquran ba ngay xam lu Jibril wax ak lu ci yonent bi yokk ak lu mu ci wàññi ndax xam nga ko ndax yow Cheikh Sakho yonent bi muy wàcc nekk fi ufuxil aala ufux yépp daal di ubbeeku yonent bi Jibril di wàcc muy saadiqul amin di généralu malaaka yépp du juum du jaawale du jaxase wàccee alquran ji jox ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ne alquran bu daan wàcc léeg-léeg day mel ni ay paamu yemb léeg-léeg mu mel ni ay weñ yu ñuy dóor ci sama nopp yi weñ yoo xam ne kenn xamul ban façon weñ la ba bu des fois bu alquran ñëwee yonent bi day tëdd feebar bu Jibril demee rek yonent bi feebar alquran jooju yonent bi sonn ci yàlla ne inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizun Mbàkke Sakho nag pour moom jamono yonent bi ba léegi yàlla wattul woon alquran ba jamono bii tey moom mu ñëw pour wattu alquran tey alhamdulilah Oustaz. may ma tuuti rek sëñ Nour may ma tuuti rek xam naa daguma demee sama téléphone mu ngi vide nag. waaw may ma tuuti rek doom. waa baax na ñëwal peut-être 5 minutes. damay daaneel fii léegi alquran jooju lii alquran ji wax ndekete suñ sëriñ si yeeg yonentu yeeg saxaaba yeeg ñu baax ñëpp seen julli yi kenn julleem baaxu ci woon ndax ñëpp seen julli yi dafa ëppoon pour Mbàkke Sakho de pour Mbàkke pour Cheikh Sakho ndeke ñooñu ñëpp amuñ julli ñi ci biir suuf si ñëpp jamonoy yonentu bi ba tey jii kilifa bépp fi mos a jaar kenn amu ci woon julli Cheikh Sakho rek am julli pour moom ndax ñoom ñëpp ñeenti raaka lañ doon julli Cheikh Sakho ñaar lay julli moom rek la julleem baax Cheikh Sakho yaa neex. Oustaz wi yaa ngi jox Mbàkke Sakho promotion wax ñu ci yàlla ca bàyyi Mbàkke Sakho ndax. laajuñ la ko sa yoon newu ci kenn laaju la ko yar bee dal moo tax ngeen bëgg ñu bàyyi ko duñ ko bàyyi de
sama yar bi ku ko ñamut xanaa yow yaa mën a fen nga da dañuy jox Mbacke Sakho promotion lii ku ko dégg dof yi nii kan moo ko topp safara nga jëm yar bee daal daa bëgg ma bàyyi Mbacke Sakho moo tax mu ne ko maa ngi doog xam ne fi ma jàpp baax na yow Mbacke Sakho am na problème Mbacke Sakho am na problème parce que su ne yaa ngi koy may promotion bëgg na ma ne du ma ko may xaaral ma noppi ci secret yi ma joxe nii nga xam ne kenn mësu koo dégg yow Mbacke Sakho yàqule 90% instant bi nga naan promotion mais seen fen yi du jaas ñoom fen rek la ñu def donc dañuy continuer tuuti ci Mbacke Sakho Mbacke Sakho yow xamoo sax ñi nga xam ne ñoo ko yéegal ci seen live bi ak ñi yéegal taalibe mi yépp ci xeexkatu islaam yi lañ bokk xeex li mag ñi bàyyi ci lañ bokk ndax lépp lu Cheikh Sakho wax amul benn sëriñ suñ benn waliyu suñ benn nit ku baax ku ko mës a wax demal Màkka ba tey ñeenti raaka la ñuy julli tisbaar ñeenti raaka tàkkusaan ñetti raakaay timis ñaari raakaay suba ba léegi looloo am Màkka ga yonantu bi ganee àddina looloo am Madina ga yonantu bi génnee àddina moo tax mawliduhu bi makkatal amina wafaatuhu bi taybatil madina kon nag fa yonantu bi juddoo ba tey ñeenti raaka fa am fa yonantu bi génne àddina ba tey ñeenti raaka fa am ba ci dëkk islamique monde islamique bi yépp ba tey ñeenti raaka yooyu la ñuy julli tisbaar ñeenti raaka tàkkusaan ñetti raakaay timis léegi nag Cheikh Sakho Cheikh Masaylimatul Kazzab moom nee na yonent bi dafa juum waa Màkka yëpp ak jaziratul arab yëpp monde islamique bi yëpp 2 milliards de personnes 2 milliards 500 yi nekk ci àddina bi yëpp di ay jullit ñooñu ñëpp seen julli baaxut Cheikh Sakho rek a baax la julli moom mooy julli ñaari raak moom rek a dégg alxuraan ma ñëw. alhamdulilah xam naa comme que déplacé na bon au fur et à mesure damay bañ sama téléphone bi vide fay te duma def conclusion ak yéen xëy na damay commentaire ba mu ñëw rek ñu jox ko kàddu bi maa ngi jégalu ñëpp nag voilà liñ ci wax lépp ci buntu xam-xam borom xam-xam yi ñoo ngi ci suuf di ñu déglu li ci jub xayran li ci dëng ñu ñaan borom bi tabaraka wa taala mu jéggal ñu ko. xam naa mbokk mi muy waxtaane nag man bëggoon naa ñu def laay boo xamante ne nii pour moom la ndax nit ñi en général boo leen di dàqal dara pour ñu sori ko da nga leen war a delloo ci historique bi ñu xam réellement historique bi lan la ba tax nit mën a yore xalaat yooyu. al quraaniyuun kuréel la boo xamante ne nii nekkul tey jii la commencé ku ci mel ni al Jaklaarawi ak ñoom Cheikh Ahmed Khan bëri na ñoo xamante ne ni yàgg nañu yore xalaat bi mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kenn du ko jël tilka ayatullahi natluha alayka bilxaq wa innaka la min al mursalin wa ma allahu yuridu zulman lil alamin seen delluwaay lépp rek fa bi xadisin baad allah wa ayatihi yuminun moom ñoom seen delluwaay lépp alquran la léegi nag giñ leen di woowe ay alqur'ani yoon tegtalewul ne lañ nekk daa baax waaye la musaahata fil istilaax liñ ciy jublu rek mooy wax ja lañ ci jublu mooy juunu gu lañu nekk juunu mbokk mi nga xam ne moom lay waxtaane léegi muy Cheikh Mbacke Sakho moom ku ñu xam la te dafa am ay étape te nit ki léeg-léeg balaa ngay wax ci moom da nga war a def baax boo xamante ni xam ko bu baax xam mooy kan xëy na nit ñi dañoo xëy rek gis ko nii mu gën a fës ni par réseaux sociaux di wax naan waxu yàlla laa leen di wax képp koo xamante ni weddi nga ko li nga weddi doo mën a am argument boo ko argumenté alquran leer na nañ leen dellu ci alquran waaye dama ni ngeen arrière tuuti historique bi ngeen dellu ci Mbacke Sakho dafa am ay étape dafa am Mbacke Sakho boo xamante ne ni moom moo daan wax ni inni jaa'iluka linnaasi imaama yàlla daf maa def njiit ma war a taxaw di leeralal nit ñi seen diine waxtu woowu mi muy waxee loolu nag mu ngi présenté woon comme benn mujaddid koo xam ne yàlla daf ko leeral alquran leeralal ko sunna ba lépp leer jamono boobu ci ay première vidéo am bi ñuy wax ci Tunkara nga xam ne boobu dana wax naan siraajam munira moom làmp la buy leeral foofu noonu lim doon wax nit ñi mooy man kat yàlla daf ma leeralal mbir yi ba mu leer ma koy teg ci seeni loxo li ko yàlla leeralaloon nag lenn la
mooy alquranul karim ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo leen dégloo ci ay vidéo da ngeen ko cay fekk mooy lii may wax lu ma yàlla leeralal la ba mu leer nañ ñi ma koy wax nit ñi ku ci wéj di virgule ëllëg yoomal xiyaam doo am lay te ku ci jot ku nekk na nga ko jottali koo xam na nga ko jottali du am argument te foofu noonu li mu doon wax ci ay vidéo mooy alquran sunna waxu borom xam-xam yi waxu Sëriñ Tuubaa waxu mag ñi nga xam ne delluwaayam ci diine moo nekkoon yàlla ko yonentam ak mboolem nit ñu baax ñi waaw. ginnaaw bu mu demee ba ci vidéo bu fin bi nag bi mooy dernière bi nga xamante ni risaala bi li ko yàlla leeraloon ba mu leer mu ne li ma yàlla leeraloon ba mu leer kat laa sàkke ni fii la yem Oustaz Assane boo ci jotee na nga ko jottali mbokk mi ci kaw barxaam ak yeneen mbokk yi ko ci jot na nga ko jottali képp ku ci jot ëllëg yoomal xiyaam du am lay te ba muy terminé vidéo yooyu moom la ko yàlla leeraloon ba mu leer daa waxoon ni alquranul karim la ak sunna léegi alquran ak sunna boobu nag bi mu toogee benn at ñaari at ñetti at ñeenti at Mbàkke Saaxo moom moo ñëwaat la ko yàlla leeraloon ba mu leer mu weddi génn pàcc ga muy sunna mu ne daal man ginnaaw ba ma xoolee mooy yàlla daal alquran lañu toppaloo yonent bi waxul dara mboolem ahadis yëpp dañ ko créer dara wérul ci yonent bi xayran loolu moom jubul mais su fekkente ne li nga wax noonu c'est vrai question bii posé wu mooy dañ lay bàyyi ak alquranul karim yéen ñaar dong nga war a jaamaloo nit ñi seen borom ci alquran ñu xool ba xam ndax alquran bu introsé wul sunna nit ñi mën nañ ci jaamu yàlla alquran bu introsé wul sunna dafay mel ni secteur boo xamante ni dafa lëndëm donte espace la mais yow miy dox comme que dafa lëndëm mën nga dal ci xeer lenn mën na laa mat mën nga fëkk sa lu nekk mën naa xew ndax espace bu lëndëm la rek alquran leer na bal waaye nag leerul ci ñëpp bal huwa ayatun bayinat fi suduri alladina utul ilm sunna بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون يونس صلى الله عليه وسلم mooy ki yàlla jox alquranul karim mu koy leeral sun borom daf ko wax lu dul benn du ñaar laqad manna allahu ala almuminin is ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi bani aaya ba jeexe niki noonu rabbana wa'ath fihim rasulan minkum yatlu alaykum ayatika wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma bëri na kama arsalna fiikum rasulan minkum yatlu alaykum nga gis ni ayo yëpp li muy tegtale mooy yàlla kat daf ñoo toppaloo yonent bi mooy xéewal gi ñu jàngal alquran moo ñuy leeralal attey li ci lëndam lépp ci moom lañ ko mën a jëlee doon ci téere bi leer na may ma benn affaire xam naa léegi saa man dama ñëwaat ndax sama téléphone dafa vide dama tàng jër dafa am loo xam ne dama ko bëgg a yeggalaat parce que mënuma ko téye tayib kii nga xam ne moo di Mbàkke Saaxo ci boppam baal ma de parce que yow dañoo war a continuer te live samedi bi yow yaa ko moom incha allah parce que dama jàpp benn mbir ci Cheikh Sakho mooy moom dafa taxaw ne jigéen bu gisee règle kenn terewu ko mu jàng alquran bil kaamili jël alquran bi yëpp jàng lépp kenn terewu ko Cheikh Sakho nee na jigéen bu gisee règle du ko teree julli nee na yàlla waxut fenn ne règle sobe la nee na waxu ko fenn muy benn. léegi Oustaz dégguma la foofu ndax xam nga point xoolal point yu mel nii boo ko souligné day baax ñu leeralal ko ñi nga xam ne ñoo nekk ci suuf pour déglu xam ni donte moom mu ngi wax ne yàlla terewu ko wala yàlla nangam ko. loolu ay waxam la xam nga wa yasaluunaka anil mahiid qul huwa adhaa فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن firi loolu ولا تقربوهن حتى يطهرن ولا تظهرن فاتوهن من حيث أمركم الله aaya bi rek moom moo tegtal ne jigéen warul julli warul laal alquranul karim bu gisee règle ndax ko xamante ne bu leen ko jege beneen ba ca gën a garaaw mooy moom ba ca gën a garaaw xadis parce que moom nee na gëmul xadis mais lépp lu hadis boo xam ne ibnu Omar doomi Omar ibnu Xataab moom wax na ne dafa fase soxnaam fekk soxnaa sa nga gis règle hadis bu gudd la hadis yi ma njëkk a mokkal ci la bokk ci wàllu lu jëm ci wàllu fase hadis ibnu Omar annahu tallaqa imraatuhu wa hiya haidun ala axdi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam fa asalahu Omar ibnu Xataab rasulillahi an zalika fa qaala murhu fal yurajiha summa li tumsikaha hatta tathura summa tathura summa taida summa inshaa amsaka ba'du wa inshaa talaqa qabla an tamassa
fa tilka al iddatu allati amara allahu an yutalliqa laha nisaa kon xadis bii rek yonentu baa ngi wax wàllu tatxura nuy laabak set ak aaya alquran wàcc yasalunaka anil mahidi yàlla wax aaya alquran bu leer ne waxal yonentu bi gis naa ne ñu ngi lay laaj ci mbërëg muy règle yàlla ko aaya alquran la balaa sori xanaa nit ñi jàngul ko lan la ci teg qul lan huwa adan lor la bu leen jegeeti soxna ya xataa yatxurna bu leen jege fekk laa buñ waa léegi nag yow Mbàkke Saaxo nga taxaw nga ne loolu yëpp yonentu bi wax yonentu bi seetluwu ko léegi nag mu demati ci benn encore muy xadis yi Mbàkke Saaxo nee na gëmul xadis amul nee na xadis amul ndax xadis yi dafa bëri yuñ ci yokk te bokk ci lii la wax waa léegi alxuraan ji lu ko leer ne ndax am na luñ ci rax lu ci bokk tam de ndax alxuraan ji yonent bee ko wax te yonent xamul ne alxuraan ji dafa rax sunna alxuraan ji d'une part sunna la maa ko wax alxuraan ci boppam sunna la lan mooy sunna maa xaalahu rasul aw maa faala mooy lu yonent bi wax wala mu jëf ko alxuraan ji yàlla da ko wax du yonent bi daf ñu ko wax rek ñi gëm ko su fekkee ñàkk naa nawloo yonent bi ba ne waxam yooyu ci hadis yi nee na yonent maanaam ay yi nga xam ne yàlla wax na ko mu ne weddi gëmul hadis weddi hadis yi te ay yi ba ko yàlla di wax yonent bi di ko jàngal saxaaba yi wax ko ci làmmiñam jàngal leen ko Mbàkke Saaxo fekkeewu ko gëm ko te nee na la ci des yëpp gëwuma ci dara léegi nag nga wax kon lan mooy sunna wax naa ko fi sànq du lenn lu mooy maa qaalahu rasul aw maa faala mooy lu yonent bi wax wala mu def ko waa léegi alxuraan yonent bi wax na ko war a waxu ko ndax yàllaa ko wax directement ci asamaan du yonent bi yàllaa ko wax jox ko jibril mu jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi wax ko wax googu mu ko wax rek sunna la léegi nag Mbàkke Saaxo nee na léegi muhaddisuuna yi yëpp ay jaayil lañ ñii gëm xadis yëpp di jàngale xadis di wax ay xadis yëpp ay jaayil lañ kenn xamu ci dara ndax li ñu wax lu dëgg pour moom Cheikh Saaxo ëlbati nag indil ñu fi luñ xamutoon Mbàkke Cheikh Saaxo su fekkee ne danga woote ab yonent gu bees nga wax ko ndax ku indi yonent da nga indi ak julli indi téere yow nag yaa ngi yowaale ci sosum tariqa te bis bu tariqa ba taxawee ci sosum ngir nga jëm su ngir ma taxawee ci sosum maanaam yonent nga jëm doo ci yegg nag parce que Mbàkke Saaxo bu demee bay seexal ay nit su demee bay commencé joxe ay ijaaza su demee ba di leen gëmloo ne raw ngeen léegi yéen romb ngeen maqaama kii nga xam ne mooy kii ñu mu tuddee sax Sëriñ Bay Jaxate man ci son bopp mii seen sëriñ romb naa maqaama Sëriñ Tuubaa Seydi Jabel na ngay yëg yow fekkee woo lépp boo paree topp ko ci YouTube bi léegi nag diine jooju la bëgg a def teg ko ci ay xalaatu boppam léegi nag wirde wi nan lay joxe wirde wi Mbàkke Saaxo nee na wirde wi mu ngi tàmbalee ci laa ilaha illallah kese moom lay jox gaa yi mosul foog ne danañ dem ba xam ne ndeke ci tarixa sosum tarixa la nekk
tey maa leen koy jox soo jëlee laa ilaha illallah bi ba doyal muy bind ay saafara di bind ay affaire di leen jox ñiy dem di sangu ak wirde yi mu leen di jox yooyu mooy yi leen sànk nag mooy sànk képp ku nekk ak moom doo ko tey ñii nekk ak moom ñëpp kenn teyoo ko ci am na ci ñu jot a rocceeku toog ak man di ma expliquer fan la jaar ak ñoom waaye nag maanaam jaaxaan kuy jaaxaan di saw balaa ngay tooyal kenn yaay njëkk a tooy lii nag mu bëgg a indi fii ci réew mi bëgg a taal réew mi duñ ko ko may tey duñ ko ko may ëllëg koo xam ne nee nga dangaa nekk ci dëgg te ñemewoo génn ku mu sa dox ci mbedd ba tase Mbàkke Saaxo benn yoon la fi mës a dem direct débat ak nit nangoo koo ñaareel day jël nooy neex rek depuis daaw maa ngi ko topp débat te li ma xam ci moom yépp duma ko wax fii tey parce que du may doxee noonu damay wax leen ay bal denc li ci des ba ñëw ba jàkkaarloog nit ki ñaan leen di yàlla rek saway débat ak man ci lay bàyyi loolu yépp ñëw tarbiyewu waat jébbalu waat jéggalu lépp tarbiyewu maa leen ko wax donc lii mooy as tënk su ndaw ci loo xam ne dinaa ko indi ci Mbàkke Saaxo